Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. On behalf of the Q Group, comprising of QuantumNet Institute of Technology, which is the educational arm of the group, Espace Moto, the vehicle arm of the group, Naturel, water production arm of the group, QuantumNet, dealing with products and services, part of the group. AJIB, that's the Arab Gambia Islamic Bank, which is the only Islamic bank in the country. Kodo is the mobile wallet called Suñu Kalpe of the group. And Qcell, the leading mobile telecommunication company in the country. On behalf of the board of directors, the staff, and everybody working at Qcell, and of course the management of all these entities, I would like to wish everybody a happy new year. We would like to pray that God the Almighty continue to give us the strength and the ability to serve you for 2017 in good health. So I would like to thank, on behalf of the group, I would like to thank all our esteemed customers for, in one way or the other, for patronizing us. Some of them with buying our products, and some of them just praying for us. We would like to thank them for their patronage and for their prayers and support throughout the years. Year in, year out, at the group level, we endeavor to bring you innovative services, best services, world-class services at the most competitive prices and costs. And we hope that you appreciate our efforts. But we promise you, our customers, that in 2017, we will come with much more innovative products, new products to the market, which will excite you, because we know what you need. And our efforts will all be geared towards making you happy. On behalf of the entire group, I would like to wish everybody a prosperous 2017, good health, prosperity, and a lot of money. Thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma ngi waxe ci cadre Q group. Suñ waxe Q group nak moy dafa am ay group of companies yu nekk under the Q group. Bu bokana ci Quantum Net Institute of Technology bo xamne mom place jangale kay la te mo ñëk ci lu Q group sos. Ma ngi wax tamit ci touri espace moto nga xamne mom compagnie bobu lu mo dilal yep moy moto, you know, moto, different type of moto, sen di jay moto, you know, di maintenance moto. Ma ngi also wax ci touri naturel nga xamne moy di first bottle water ci deka bi, you know, te Q group legi mom ko, you know, ñuy jox nit ñi ndox bu gëna sella ci ndox yi. Di waxtam ci touri Quantum Net. Quantum Net nak suñ ko waxé nge wax Samsung, di wax shop suñ am, di wax networking, you know, ak lot of things lo bëgga bo moy Quantum Net mom yoyu lañu dilal. Di waxtam ci touri Ajib nga xamné moy di only banque Islam bu nek ci deka bi, doxal lu sharia buga ak lu sharia compliant products ba xamne ñun rek ñun ñoko fe def. Di waxtam ci touri Kodo, ñepp fu nek xamnañ luy Kodo nga xamne moy xaaliss bu nga xamne fa melni rek nga am sa bank account ci sa mobile phone. Waaw mom very easy. Té fo tollu ci dëkk bi mën nga duggal xaaliss di gënné xaaliss mu melni rek sa mobile, sa bank account nga am rek buy doxa yow ci sa mobile. Waxtam ci touri Qcell. Qcell fokk na né mom duma nit sax bur wax lu ñoo def, ñepp xam nañ lu ñoo def. Ñun ñoy di number 1 telecommunication company ci dëkk bi, di leen isil service yo xamné ak products yo xamné amut ben mobile telecommunication company bu leen ko mëna jox fi. Ñi ko def nak ci selal, you know, di wax ci touri board bi, ci touri management company yu ma len di wax ni, yu ma wax ni yep, yu ma tudani yep, ci touri staff bi yep, di len wax ne ñun suñ ité ci diga bi moy pour liggey set lu suñ client yi buga, lu suñ customer yi buga, ñu def lolu. Lolu mo tax ñun ñu jox motax ngeen gis ne ñu ngi am product yu bari yo xamne ñu ko isi ci market bi, yo xamne seen computer yi sa mu ñu ko isi. Waye ñun dañ gis ne lu deka bi soxla, lu nit ñi soxla, loolu lañ wara def. So ñu ngi gërem nak deka bi yépp, ñu ngi leen di gërem. Waye na di xassal seen customer yi nga xamne ñoom ñoy yu seen product yi di jënd seen product yi, di len xassal, di len gërem, you know, and tamit nit ñu bari tam ñu ngi tok seen kër yi di ñu ñaanal, you know, di ñu ñaanal ñu ngi len di gërem tamit ci loolu. Di wax ñu nga xamné user kuñ seen product ci ne ñu ngi len di bismillah ñu ñew mos seen product ci, te ñu ngi len di waxe ñu ñewé tam duñ ko réccu, you know, ñu ngi len di welcome, di len wax né 2017 dina nek at bu exciting in Gambia pour ñun Q group bi. Lutax moy exciting moy ñu ngi tek ay product yu bari yu es yo xamne, you know, musu fe am, you know, ñu ko tek pour jox len ko ci at bu es bi, di len ko jox nak ci yeen di ñeek bu gëna yomba ci ñeek yi. Lolu mom moy seen intention, te ñu hope ne ñun ñepp at bu es bi dinañ ci dugga ci jama ci bismillahir rahmanir rahim gëna ci ci alhamdullilahi rabbil alamin. Di ñaanal ñepp ne ñu ci at bu es bi ñu dugga ci wërgu yaram bu mut sek, ak tamit dugga ci posterity moy ku nekk am lo dundé, you know, am lu doy lo dundé, you know, nga contane ya sa family. So lool dal moy man suma message, you know, on behalf of the Q group to the public,
ñu ngi ñaanal ñëpp di gërëmal ñëpp té di leen wax né tamit ngeen doli ñu ñaan di ñu doli ñaan rek pour ñu gën di leen bégal you know si lu ngeen bëgga jërëgen jëf.